nit ku baxone te soppu nitam deggu mandu te bolé muñ yalna firdausi don sa dallu way deggu kay di ñeel sunu way yalna bur bi teral sunu bay bëddu jaxlé du joy te du wét. Deug jugal fi indi wala liggey dama pressé mom liggey motama tudd so paré sé liggey do xol lenen lo meuna def wala man dama lay fay sama xaliss man pour ngay tudd di jog meuna arrêté wala ngay jégal jégal yu bari mom baña toñu ko gam yaay si jabu nak ay sante yalla wa dama bëggoon ñu waxtaan sama ba nga commencé togg xam nga suufi ñëwee di liggéey rek togg loo ma la def loo ma dara su sëyi sa kë jëkkër mënoo dara su boobaa àq bi mën naa koy gàddu xam nga nit moom ak nu mu mën a demee ku lay liggéeyal rek yow sàmm nga si moom te bugguma nag ñu naan ma ay yaroo faa toog mënu togg yow la yooyu daal laa lay bañal moo tax ma bëgg a commencé togg mais man sa damaa mën a togg waaw sama yaay ma jàngal de sama yaay ci mu war a dama ci loxo bi togg rek doy na ish ndaw laax mënuma togg wala ay ba ma togg foo ne doom togg gi ci man yàlla baax na tey lan nga war a togg sax gis ko duñ togg ceeb waaw na mënaa ceeb def ko ceeb bu xonk ceeb bu xonk tey laa nam ma jànk alors xaalis bi laa soxla nii ba pour ma mën a préparé su ma jigee fii du yàgg ñu def suñu projet mariage yow moom danga maa bett comment bett fallee que ma ñëw ba fii pour mën a gëm lii kon yow moom li ma doon jox yëpp danga ko daan lijjanti lijjanti mooy lan jànk dama am jotu lijjanti ak di triandee lii ay situation yu ndaw la rek mu ciy génn léegi d'ailleurs sax sama avocat mi ngi ci mu ngi ciy def liggéey bu mucc ayib hé lu yàgg damay génn léegi waa léegi kuy sa avocat sax yow sama avocat avocat bi sama benn gaañ la nii bu am taxawaay gàttul njoolul ñuulul xeesul mais ku farluwaa mi ngi ciy def lu mu mën mënta doon kooku ñëpp ko xam xam boo taalee sa connexion léegi gis ñu statico jëndal ma yabo yu sew yabo yi xaal nga si bu waa jënd la wet bii de matu ko de gënd ci tuuti rek tuuti comme que ceeb bu xonk la wala wax de samay jamono bi may togg dëgg nekk sama dëgg nënt jëndal ma fël-fël bu doy fël-fël wala ay waay aw faa nekk aw faa nekk pour lan la damay faatu nag mais kal fi ma nekk fël-fël gi mën nga ko jënd wala mënoo ko jënd dinaa ko jënd xaaral ma say boole tamaate tuuti rek bu mu bari maanaam fël-fël bi daal moom na quantité bi na bari ay tamaate ak yooyu ay xale yi togg tooleen ceeb bu xonk la wa buwee ceeb bu xonk wala fël-fël bi def la xaw a def ka non fël-fëlal ma ceeb bi wala dina fël fël-fëlal ma ceeb bi kay ceeb bi nag na neex ta set nga fekkeewul samay jamono rek doom may togg foo ne waaleel ma booy séeréer waaw baam fël-fël sama yaay mën na togg sa yaay mënee togg sama xaaral may toll sama digg ndënd fël-fël ceeb ba muy belli ceeb bi nga wane yàlla baax na sa tuulu ndëm bii nga war a bàyyi mi ngi nii xamoo sax sa avocat nu mu tudd ah
xamna ko mal ko baña wax parce que chat dafa gaw te man sama lepp chat la quoi boy man limu duggal fi chat la ma ngi ci mais bayil xel bu baax limu la wax projet mariage mo mo gëna ñor xam nga dama lay xamal man sa yi buma ci duggal man sama yité bop momo appel solo téméré junior ni sa yité suma yité la wara doon jang lima fi indi won moy xol ba xam ndax ñi ñi li ñuy wax ci biti deug la wala du deug li ci ëpp deug la mais li ci ëpp tamit du deug dé parce que dañ may tuumal mais man ak yow xamantene bu baax lima def ak lima deful nga ko mëna xam ñaanal yalla ma genn fi ñu andat dund ok man ma nga ñew dem ba jëm tok ba ci kanam waaw yi ma bala nga dem duma bayal dara ci buntu ci biti Arang mana? Mesti bayar darah lu macam apa? Baik. Kalau ibu orang bijak, dia nak wah ni wah sama tu? Ah. Ah, nampak wah ibu serir? Sufiar dia serir. Serir. Ah, ibu serir. Nampak wah serir? Kamu. Macam mana? Mangi ni rek. Ngay ci jam. Mangi ci jam bu baax. Di ñew di tok di waxtaan ak man. Xama nak damay bëgg di ñew fi di waxtaan. Waye kër gi daan ñoko sa waxtaan. Kër gi ko nokkos. Xulo guddi xulo bëcëk. Wé xat. Dayna. Is. Ñu dé mëgg waxtaan ak yeen mais. Wuy ma. Waxi Sophie ci. Wa wa. Alu dëgg la wala? Sophie la ko def. Billahi. Bu ma gisé ko ma ci mëna jappalé. Man dag yow dang ma cey xeb ah man nga ma cey jappale boy sere teug mak ci rek la def je suis avec toi lo soxla won neumbam la soxla amoko ben yon jeul muy gaaw manako ci muy gaaw xama xama akay gaaw bu don lamb la ñu ne le promoteur la bismillah jeul yalla buma telephone bi dag wa ma sa de andi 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 je je andi di baaji Tawal? 9, 3... Numéro d'appel? Vous savez, c'est 10. C'est 10. C'est ça. Comme je veux dire. Tu es un homme comme tous les hommes. Tu n'as pas eu un homme. Tu es Sophie, maman. Je sais que Sophie peut entendre que tu peux entendre. Moi, je suis bardé. Je suis bardé. Je suis bardé. Je vais prendre le boy. Je suis super manam. Je suis mon bad man. Nga dem hein ma dem hmm lay waxat fi ken mënu fi waxtan nga ne ma ñu xalaté ko ko nokos trésor dama xamul wala bandi gi ci man mo boy séré jël boy lepp da na neex wala Ba ci. Wa. Ko ni la melo? Ko ni la melo ya gëna xam expliquer na la. Wala ko joxe ba legi gaay mëno fexé ba liggéey. Dama ko won japp na nga gisoo liggéey fi yépp gaay bay sé sa. Mais li dafay yag. Mais sama patron nekk fi dafa dem voyage man ma fi nekk dang may def nak. Bay lolou topato mako man na wala fay sama xaliss mom leer nañ. Bay ci rek effet da fay mom boy bu ko ni sama digënté mak yow. Ba ci rek liggéey. Non liggéey non liggéey man bu ko ma discuter quoi liggéey. Ba balé yow dama bëgg dima dund. Non wa liggéey liggéey liggéey. Boy, mais boy, mais boy, boy, voilà, regarde, boy, là, chef, là, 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 vous avez lié le mouton, vous avez fait des halas, quand les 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 halas, respectez-vous sa mère, respectez-vous sa papa. Vie est bien pour vous. Vous avez fait un peu de temps. Boy. C'est ce qui est un peu de temps. Même si vous avez fait un peu de temps, vous avez fait un peu de temps. Vous avez fait un peu de temps.
boy lu mu doon tolof tolof yow sa mag bi xam nga ni amul fula amul fayra man duma la ko neub ay comprendre amna lo xamantene duma la ko neub may cher way amul cher dama lay wax deug nga may cher sa mag bi amul fula amul fayra mako wax way jomal ma sama cher kok sa mag la waroko dépasser way bu nekké sa mag bu tegul ci yoon lañ koy wax way li ngay neul may cher sel sa bouton nga def ci boy li ma fof la may ligay la wax par fof ci ligay ya kan amé tiet jël sa moto légui ligéyuma baxna déma sa yoon boy jëluma na paré dama la fay mom mo dag nga fay sa xaliss nga soxla té sa xaliss nga dem sa yoon dama ci kërëm non baanga dem wala wala fi dëkk ndoy ñoo fi nek quoi dëkk ndoy ñoo fi nek baanga dem sa yoon non baanga baanga mo force ko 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 mo té ñu waxtaan rek yow ki sa way la yow wayam wuy mo waxtaan la da bo ci go sa way ki da ko dal ko rek waxtan yow tamit sa way aduna baax aduna mi sa way ñu ñaar ay xarit moy defandre day defandre ko am jom sa mag bi amul jom sa way da ngay deglu nak yow tamit am la lo xamne xolo du ngeen ko régler sa way sa way ñu ñaar yéla far ñu ñaar yéla far mais force sa way da ngay jom la mais force jom force non sa way non non wuy mo force sa way non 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 non